rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki taalibe yi murid yi yéen dëkkandoo Tuuba yi maa ngi ñëw tey di leen gërëm di leen sant bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi noo ko bokk lépp jëm ci dëkk bi li nga xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaaral war si suñu def boo nee ak léegi téeméeri at la ñu manqué juróomi at waaye lam fi bëggoon doon ko fi fàtte lépp wax na ne yàlla defal na ko bu ko defalee ba noppi nag yaakaar ñun lii moom ñu tabbi ci biir dëkk bi nekk fi dëkk fi ñu suñu dëkkaayam tey di suñu dëkkaayam ëllëg lépp lu mu fi bayan dana ko war a bay lépp lu mu fi bëgg ñu bëgg lépp li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko si jot rek leeral ko mu dolli ko xaman ak xam xamali ko xamal ko gën loolu maa ngi koy dale ci yàllaahu yaa hadiisu yaa sal amri yaa faayixal xalqi maa ngi bil xasri yow suñu borom yow mi aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak li ci biiram di sàmm di aar suuf yi ak li ci biir nii wasal ilaahi maskani Tuuba abat bi tasmiha bi jaahi xayri man habat yow sama borom ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adamoo ko an tajaalahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara lirtiqaa ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy kër gu ragal yàlla di kër xam-xam di kër diini di kër gu yéeg ak yokku jëm ci daraja yee gën a kawe wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haatikin maridi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir yàlla suubu jëm ci yàlla di pakk buy fet di wëlbati képp ku fe teerlu di jéem a xotte war may lislaam wala sutura dëkk wa man fahan li kulli haadin muslimin wa ma dafa an kulli haadin mujrimin ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu fi dee fi jariñoo ñun bépp julli bu jub di fi dee fi gañe di dàq bépp say-say bu dëng bu jubadi wa hajjatan liman bilum fin istada wa hujjatan ala muxaalifin xada ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba barab béréb bu taxawaayu ak ci képp ku yéene aji te lamboo ak ñëw doole ak tële ba mënu fa dem Makka ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàntu li yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam watarfu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk xaay bi gënal yàlla gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci suñu suuf si ñu dëkkee watarfu wal maskanat tijaahi bi sunnatin la maskanat tijaahi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk topp ndigal ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ a doon dëkku bidaa watarfu ban maskanat tahallumi wa mawliha fikrati wa taxahumi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak bu dee fi xalaat yu rafet yu am njëriñ ba faaw watarfu maskana xuruji min sulam li nuuri watti anu kulla man salam ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk génni ci lëndëm tabbi ci leer ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boromam wala moromam wa maskani sallim min al fujaari wa min al ahli bi ma in jaari ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuuba nga musul ko ci saay-saay ak seeni pexe ñaan naa la nga may waa Tuuba xéewalu ndox mu bari muy warangaan di daw ni ak dex wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuuba ñuy dëkkub jégal di dëkkub jub di dëkkub xam di dëkkub di yërëmal yàlla wa maskanal irsaadi wa tahlimi wa maskanal tafwidi wa tarhimi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñuy dëkkub jubal ak jubanti tey dëkkub xamle ak déggale maanaam wa maskanal xal maskanal mubaraka wa sayyidan salikan wa nasika ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuuba ñuy dëkk bu barkeel ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu yàlla te di ci sóobee di ko sax ci jaamu yàlla di ko santaane wa maslakan di sujudi tibaani wa matarakan di sujudi tidaani ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba ñu fi dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fi dee fi bàyyee yooni bidaa wa maskanan di jay di kulli xayri wa maskanan di def ni kulli gayri ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba ñu dëkku xëcc yëpp yi ak ñoo di lépp lu baax tey dëkku dàq yëpp xay ak dañ yëpp lor wa matlaban bi taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba ñu fi dee fi sàkkoot
topp yàlla tey fu dee fi dawe topp seytaane wadaara laatin wa sekkin wa wara wadaara sunnatin wa man gan bidaa ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu kër sellal di kër dëgg di kër sàmm di kër sunna tey fu dee fi ñu muccee ci bidaa wala tax mi daari yi anil si jóor yi wala tas ki wal baati di fi di xóor yi ñaan naa la nga xaaral ma sama kër bii di Tuuba wëlis caay-caayu yéefari ak caay-caayu jullit te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yëpp wal jib laal xayra min jihaat yi ak si ci waxtuyaa anil aaxaat yi ñaan naa la nga xëcc yëpp yi ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yëpp génn ko ci sama dëkk bii di Tuuba te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcce àddina ak àllaaxira yëpp xutni ani seytaani ya jalili wa maskani kullama ahuli ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaar ma sàmm ma bii rek bi maag sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboot mu jaxal xariman amina wa kun bi si kasiran ramina ñaan naa la nga def sunu xurum bii di Tuuba ñun xurum bi ñu wóolu doo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex yàlla raw ñu wóolu ñaan naa la nga war loolu ma wattu bi ngay wattu ak sàmm bi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bi wala taj xalan ha saatali ci léegi nooran wa rahmatan bi leen ci xeeyi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell la bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutul yemuwaay waxfir li man banaw bina ahar rafim waxfir li man amarahum bi fi jamii ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax xam nga yëkkati bii moom sama dëkk bii di Tuuba seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ci liñ ci mas a jox ndigal ci tabax bi seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj wali jamihi man ahanahum xalaa binaa'ihi allati bi fadlika ixtalaa ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax bi nga xam ne ci seen gëneel la yëkkatikoo ba ne sànn seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj waxfir li kulli man bihaa qad sakana wali li fii lahaa li xayrin rakina ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuuba ak képp ci jàng jëm si fi ngir lu baax seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj bay lii ma wax nag jële ko ci xasida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni ma di nga xamal ne Sëriñ Tuuba at bi mu sañcee dëkk bi at moom mu la def xasida googu moo leen li mu si bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu te it wax na ci war na ñam ne ni mu ko ci bindee nii la ko yàlla defale kon nag sant yàlla rek nu war ak sàmm dëkk bi ak ormaal dëkk bi te xam ne moom rek la noonu